mais kii mais bébé lii waaw bañ leen faale ah. di ñàkk baax na macha allah ñu dox ba tëjuwaat ba beneen ndaanaan ak kenn dootu leen ko présenté ak kii mën naa ko ak kii ten dama nuyu naa la nuyu naa la. maa ngi lay fay mbaa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah. kii macha allah ñu kii ba Benjamin instant ñoo ngi si deux jours avant programme bi tey saa yi lool. lu may yëg quoi. kii Benjamin lii naa la ruus naa la man maa lay posé danga may accepté sama temps mais merci beaucoup. maa ngi jégalu waaw ñu ngi à 2 jours de l'événement mais instant bi ñun pare nañu Ramadane pare nañu Wally Ballago Seck pare na te xam naa ne Faramareen yëpp pare nañu. mais mu ko daan def le 27 tey mu choisir le 12. waaw loolu code la loolu après Wally dina ko leeral incha allah. mais yaay ñaw mi bokk si biir man posé ma Wally yi ci daw laa posé. waaw man maa nekk ci biir mais li ma nekk ci biir moo tax waruma dévoiler code bi. mais yow benn da nga bëri kersa ou bien. loolu gis. mais munoo sigi nga jàkkaarloo ak sama man. mais lu tax nga xaw a tàng nu mu demee noonu ma nga xaw a mel ni ku tàng noonu. pour ma mais juge nga ma léegi wax nga ma léegi dama bari kersa. mais dama pour demander. ok man tam pourtant dama laaj rek dama ne pourquoi nga mel ni ku tàng quoi question la rek dama demandé man tam. waaw maa ngi lay jaajëfal maa ngi lay jaajëfal jërëjëf merci beaucoup. kii coupé